asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. maa ngi lay nuyu di leen ziar di leen dalal chaîne YouTube comme ni ma leen koy faral di leen ko waxee toujours rek naa leen kaaraange mooy lépp. mi ngi mel ni daal ñu naan balaa nga naan naam da nga fay nekk comme nit ki balaa mu naan naam dafa nekk ba pare mooy na nga am kaaraange na nga taxaw fu dëgër ndax jamono ji moo ko laaj si xeex yi. si añaan yi si liggéeyante bi si defante lu bon di ndaxte da ngay toog mën ngaa wax ne man kat aw ma jotaw ma kenn dara waaye nag est-ce que nit ñi dañ la bàyyi même bu du sax def la dara dem si sëriñ def la dara wala liggéey la wala def la dara wax ji rek baaxut si nit le fait que nga nekk si sëy bu neex ñu si wax baaxut ndaxte da nga dem ba gis ne day indi problème ngay nekk si entreprise de liggéey yor sa oto wala yor sa kër wala nekk commencé am situation bu baax nit ñi di wax yooyu bu jëgul garab sax waxuma la ak nit. kon nag doomi aadama bi àla kulaali li muy war a def mooy ut kaaraange gu dëgër si boppam si yaramam te xam ne lépp la résumé moo xam ñi nga xam ne ñoom alal moo leen ñor ñu ngi ut ñu war nañoo am kaaraange ñi nga xamante ni dañuy politique war nañoo am kaaraange ñi nga xam ne ñu ngi si sëy seen sëy bi neex war nañoo am sax gën koo ñàkk nga am sa kër wala nga am sa oto lu mu mënti doon daal kaaraange da siy jiitu kon nag maa leen di layaa biir ngeen ut ko. tey man li ma leen si mën a defal yëpp maa leen koy defal maa leen jox ay secret yi ma leen jox yu wér la bu ngeen xoolee vidéo yu bëri jox naan si affaire kaaraange yu am solo te dinaa si dikkalaay yu gën incha allahu rabbi am na ñoo xam ne sax am na ñu ci yittewoo bu ngeen fexee incha allahu rabbi jox ko si ak man dinaa xool ni ma leen si dimbalee ñi nga xam ne yu bëri duñ ko mën a def wala duñ ko mën a am seen mi si dimbalante ak yéen ndaxte mooy lépp moo leen may wér moo leen may jàmm moo leen may tawfeex moo lay jàppale si yu bëri kon nag tey secret boobu dinaa di ñëw tojal leen ko expliquer leen ko ni ngeen ko war a defee jafewul da ngeen di teewlu rek ba pare nag fas yéene koo def ngeen bañ see tayal wala ku ko mënta def itam na ma contacter sama numéro bu ma wooyee jotuma nag na ma bàyyil message si whatsapp bi bu ko defee incha allah dinaa fexe sama kim kattan xool naka laay dimbalante ak yéen si côté boobu incha allah te yal na yàlla aar ñu sàmm ñu si zahir ak si baatin waaw li ngeen war a def mooy bu njëkk mooy ngeen bind fatiha bi alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi din ba wala daalina amin Fatiha mi ngi am ay aaya bu ko defee aaya boo jot comme nga bind alhamdulillahi rabbil alamin nga def wa in yakadu lazina kafaru dégg nga non bismillahi rahmani rahim su nga commencé bismillahi rahmani rahim nga def wa in yakadu lazina kafaru alhamdulillahi rabbil alamin nga def wa in yakadu lazina kafaru dégg nga ba aaya bi jeex rahmani rahim nga def wa in yakadu ba mu jeex maliki yawmi din nga def noonu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in nga teg si wa in yakadu lazina kafaru ba wala daalina amin way nekkaatu lazina kafaru mi ngi ñëw bu di nga ko gis seen écran moom ngeen di rabbalante ak fatiha bi gindi aw ba'du kulli aaya fatiha ba'du kulli aaya nga def way nekkaatu lazina kafaru ba mu jeex ba juróom-ñaar yëpp jeex maanaam boo ko defee ba nga xam ne am nga benn fatiha rabbalante ko ba wa in yakkaatu lazina kafaru da ngay jëlaat benn fatiha defaat noonu beneen fatiha defaat ba muy juróom-ñaar su ko defee am nga 7 fatiha yoo xamante ne nii bu si nekk rabbalante nga ko ak wa in yakkaatu lazina kafaru bii nii ba wa maa huwa illaa zikrul lil aalamiin su ko defee ne su paree incha allah da ngay am saafara si maanaam bind yëpp am nga ko nga xooj ko soit si benn siwo wala fenn daal foo xam ne nga fa mën a xooj bu ko defee am na benn sunguf bi ñuy wax xay sunguf bi nag xay nag yu si bëri boo demee am na ñoo xam ne ren bi lañ lay jaay waaye du ren bi lañ soxla boo mënee am xob bi moo gën dégg nga moo nekk nii moom da nga koy boole ak saafara si di ko sangoo juróom-ñaari fan dégg nga incha allah te surtout guddi gi nag moo gën parce que da nga tëdd guddi nga sangu si ba set taxaw ba wow dem tëdd nelaw boo defee incha allahu rabbi nga koy bantu ba muy juróom-ñaari fan yàlla dina la defal tawfeex dina la dimbale dina la aar dina la sàmm yàlla nag mooy aar mooy sàmm gannaaw lépp moom la kon nag nañuy aar sàmm ñu boppam si zahir ak si baatin beneen bind la mooy da ngay def kon bismillahi rahmaani rahim nga ubbi nga bind yaa kaafi baat bi nga xamante ne ni moom dafa lamboo lu bari muy secret bu am solo loo xam ne leneen mu ngi si biir sax gi nga xawaatim bi waaye yaa kaafi da ngeen di bind 171 ngeen ko bind yaa kaafi 171 nga teg si wallahu yaxsimuka minal naas 171 moom tam dégg nga wallahu yaxsimuka minal naas 171 yaa kaafi 171 lii beneen liggéey la beneen bind boppam la yaa kaafi 171 wallahu yaxsimuka minal naas 171 ak bii itam ngeen di gis muy inna kafaynaakal mustahziina moom itam da nga koy bind 171 maanaam ñoom ñett yi ma wax nii yëpp 171 nga koy bind ñoom benn bind kese la bokkut ak Faatiha bi ma leen wax nii boobu moom bind boppam la sangatu boppam la mais bii beneen sangat la bii itam boo si paree bu si nekk bind nga ko 171
jëlal tam sungufu xëy bi mu leen wax te ngeen xam tam xëy bi ngeen ut dégg nga ngeen boole ko ak moom sungufu xëy bi da ngeen koy jël boole ko ak moom mooy saafara si moom tam di ko sangoo juróom ñaari fan incha allah su ko defee yàlla dina la dimbale ba pare itam moom tam guddi lañ koy def soo mënee téye sa kurus ngay wirde wallaahu yaxsimuka minan naas ginnaaw boo defee bisimillahi rahmaani rahim nga def ko 171 nga def wallaahu yaxsimuka minan naas 171 boo si mënee teg itam yaa kaafi nga def ko 171 ak tam baat boobu ñuy wax yaa ahsimu 171 boo ko defee itam boole ko si baax na bu ko defee yow da nga sentir ne alhamdulilah boo gis ne say mbir day yàqu sa diggante yi ngay nekk day am ay problème sa liggéey sa kër sa mbiri àddina daal lu mënti doon gis ne yaa ngi siy sentir ay problème loolu dina saafara incha allah kon maa ngi yem fii di leen jox di daje suba jàmm incha allah nekk leen si jàmm yal na yàlla defal leen jàmm yal na yàlla aar ñu sàmm ñu si ziare si baatin asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.